fi kàddu muy kàddu yu am solo ñu nga laaj bu am solo boo xam ne itam tontu ko jafe Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote boo xam ne tam dafa doy waar ndax da ko wootee ci njëlbeenu weer yi nga xam ne mooy al ashurul xurum al ashurul xurum ñeenti weer alquran day wax ne inna iddata ash-shuhuri inda llahi isna ashara shahran fi kitabillah yawma xalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilukum kaffa wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin. Sahih. ñeenti weer yooyu bi ci njëkk mooy muharram. lan mooy al ashurul xurum mooy weer woo xam ne suñu borom dafay digle ñu bañ cee def benn mu yàlla te ci feesal dal ak jaamu yàlla ndax loo ci jaamu yàlla suñu borom dafay ful waaye safaan bi tam la bi ci njëkk mooy muharram waaye mu woote ko ci barab boo xam ne tam barab la boo xam ne dafa nekk barab bu am xorma seulement Ibrahim dafa ñëw Makka tël ko xorom soo demee Kaaba boo ko jubee quelques kilomètres ci yenn barab yi dañaa la bu fi rey xar bu fi rey daara rab teeñ sax suñoo ko rey ba mu des luy lor mais li ko ay jaan wala yu mel noonu doo fa rëbb du fa dugg raw nga yonent bi gàddaayee Makka ñëw Madina ne yàlla inna Ibrahima xarama Makka wa ana xaramtul Madina Ibrahima la mu def Makka utal ko xorom ba nga xam ne benn rakka ca Makka dafay wecc téeméeri junni rakk fur foofu man Muhammad def naa noonu Madina sëñ Tuubaa barabam biit mu ñëw sanc ko ne waccal xarimaha xariman amina wa kun bi hissihi kafilan damina yow it sama xorom bi na nga ko def ne xorom yooyee waccal bihi daariyakal madina la waxoon darajatan wa kaabatan nasu ndax mel li Madina ak Makka lu fi waay jaamu yàlla gis na ko ful moo tax Seydou Xaay daan wax ne jaamu yàlla fépp la baax waaye fii la gën a sakkane loolu lay firi sëñ Daaru Asan Njaay daf fi jaar am fi ñetti fan dem fekk sëriñ bi njaareem nuyoog moom bi nuyoog moom mu ne xamal ko ne ko fii laa jaar ndax sëriñ bi bëggoon a dëkk bi bëggin woo xam ne taalib yi dañ ko daan wax ci kanamam ndax xam nañ cofeel gi mu am ci Touba. mu ne ko am na fi ñetti fan mu ne ko sëñ Daaru mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa ñetti fan yi Touba yi wecci na sa juróom-ñaari fukki at yi ci jaamu yàlla waaw léegi nag dañoo woote ci ashurul xurum ci makkaanul xurum lu ñu woote encore li ñu woote nekk jëmmi xurum muy ndax jëmmi Sëñ Tuubaa la xasida nee nga ku ko tudd da nga tudd ak jublu xasdu te xasida mooy li nga xam ne mooy génne mooy ballu ci ruuxu sëriñ bi mooy jëmmi ruuxu sëñ mooy lubbu xal bu sëñ bi mooy jëmmi dëgg-dëggi Sëriñ Tuubaa mooy xasida kon ñett yooyu bu dajee yaakaar naa ne ñu woote ko rëy na lool am na solo damay tàmbali rek kii wax ne la sëñ Gana wax na ci lu bari gis nga li gën a sonal nit mooy seytaane ñun rek moom rek la ñu yàlla wax ne mooy seen noonu moom rek mooy dox seen diggante ak li ngeen bëgg te mooy sama ngërëm benn noonu ngeen am mooy seytaane sëriñ bi ne hërëba min kitaabatil madhuuru wa bi lusuumi tataxannal xuuru seytaane dafay daw dañ koo dàkku ci sama mbind mi ndax sama mbind mi mooy li nga xam ne hóorul ay nii ci àjjane moom la ñuy wayantoo kon ndeke li ñuy njëkk def mooy ñun bu ñu dikkee tàggu seytaane d'abord bi ci tegee mooy jëf yi gën a màgg ci jëf yi mooy jihaad ci yoonu yàlla jihaad yi itam xam nañu tey bi ci gënoon a màgg tey mooy al xaswatul badrul kubra sëriñ bi ne maddaliya siral masoona fan jaal xattiyee misla yow mi badrin fan jaal nee na suñu borom dafa ma jox ak sirul masoon nag tey buñ ki ñëwoon bëgg koo wax dafa doy waar mooy loo xam ne suñu borom rek daanaka moo ko xam suñu borom jagleel ko nee nag mu def sama mbind mii mu am daraja yi ku taxaw fekk bisu badar te bisu badar yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne yéen ñi ko fekke woon lu ngeen dundati bénéfice yi benn waaye dafa yonent bi day préparé fatxu Makka kenn ci saxaaba yi fekke woon badar xam ne am na ay bokkam yu nekk Makka mu bind benn lettre pour informer leen Seydina Jibril la cëpp ne yonent bi yow yaa ngi def véhicule yaa ngi waxtaane loo xam ni secret la
ngir bëgg a bett waa Màkka mais am na lettre bu ñu bind te ñu ngi leen di informé Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woo Seydina Omar ak ñennat ci saxaaba yi leen dem leen dabi ko muy soxna ñu dab ko ne ko indi lettre bu ne yoruma ko ñu wisitu ko gisuñu ko ñu ne ko dañ lay futti kon te boobu arab yi booba la ñu am kersa mu génne ko ci lett yi ñu gis lettre bi ñu indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Omar ne bàyyil ma dagg bopp bi yonent bi ne ko ndax xol moo la wax ne la fekkutoon Badar te ko fekk Badar da yàlla toppatuloo dara Allahu akbar te xasida yi boobu wàccuwaay la am bu leen ma wax ne déedéet dafa dañuy wax boo jàngee balaaxa dañ lay wax ne la al xususiyatu laa taqtadi al afdaliya mbir jagoo ko texut ñu ne moo gën la ko kawe alquran xam nañ ne moo kawe xasida waaye jagle xasida gi firiwut ne kon dafa kawe la neen déedéet benn tomb alquran sax kenn du ko jam-gam léeg leneen waaye jagleeg suñu borom lañ koo xam suñu borom moo ko defal léegi nag ci loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Seydina Omar mbedd bu mu jublu seytaane daw ah Seydina Omar Seydina Muhammad ku gën ah moo ne Seydina Muhammad nee na seytaane damay julli mu ñëw ba ci man ma xoj ko ba mu yuut sama loxo yi bu tutoo nag nit ñi danaa ko yeew fii ba xale yi ñëw di ko reetaan te keem fu mu dugg ci mbedd seytaane daw kon ak jaglee taxut ak ngëneel bokkul day mbir la kon lii sëñ Tuubaa yàlla ko jagleel xasida gi mu taxawaay yu mel noonu nee na kitaabati xablu la ahlil kitaab ka yawmi badrin maanaani min xitaab nee na sama mbind mi ca nasaan yi ma nekkoon nee na mi ngi mel ni ci ñoom bisu badat ba ndax man lenn loo xam ne yeddaanga la du ma ko def man sëñ Tuubaa du ma jublu nit tam danay tawasul sëñ Gana tudd na ko léegi baatu tawasul bi mooy jottali ko dara yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala boobu soo ko waxee mu def loola amul lu ci gën jëf ju baax yi mooy jaamu yàlla yi sëriñ bi dafa ne kitaabati naabat anil amali asalihaati lintahat amali nee na sama mbind mi dafa wuutu jëf yu baax yëpp nag bàyyiwu dara sama mbind wuutu na ko mooy waxaat ne kitaabati naabat anil nawafili wa laysa badri abadan bi afili nee na sama mbind mi dafa wuutu naafili yi waaye man Sëñ Tuubaa mooy maay Badar la wax de weeru leer naññi ti ñëpp te du ma suux wallaahi te tegginee tax ndax waxoon ne keneen ne ko yaay sam su sumuusi yaay jantub jant bi tegginam tax na kon mu ne moom kon Badar lay doon su ko defee nag mu waxaat leneen lu doy waar ci xaside yi nee na doona makaatibi li ibadatu maan taxarrubi kullal masaaya jamaa nee na benn jaamu yàlla nee na jaamu yàlla yëpp yës ni sama xasida yi nee na sama tumuranke bii sama juróom-ñett at yi ma def nii ci géej gi nee na lépp luy ngëneel dajale naa ko foofa la nekk alfardul jaamia xam nga alfardul jaamia mooy lan mooy jënd jëmm joo xam lépp lu baax daje na ci moom wali yahab jamaa allasi tafarraxa bayna alxiyaari karaman wal tufrixa bayni wa bayna kulli jalibin ila gayri ridaka wal tutayib li ila lépp lu baax daje naa ak moom parce que terrain ba départ Makka jaar Madina jaar yi dëkk fu ne mu wàcce fa ba mu dikkee la ne yàlla su borom tabaraka wa taala li ma gëm mooy train bi bagage yi ci wàcce woon na yéegal suñu borom yéegalaat bagage yëpp mu déqi mooy yan bañ yenoon abda xut bi ak dale te attanuñ ko moo ko yenu raw gaaña waaye li ci tege mooy dëngañ diwi te tëbatul walaaya suratul axbaar la am ci aaya muy lim boobu muy suratul baqara su ko defee muy loo xam ne tam moom la yàlla gën a bëgg xam nga di woote ñaan jaar ci la yàlla gën a bëgg te li yàlla gën a bëgg nee na mooy xasidaam yi allahu akbar ndax nee na kitaabati li sil wara ahabbu min xatti xayri wali man yuhabbu képp ku ñuy sopp ak lépp lu mën a doon nee na sama mbind moo gënal yàlla kon kooku loolu dafa day waar sëñ Gana sëñ bu saasaam dégg naa ko mu wax ko léegi ci ne kulliyati mu'jizatun te aqarat gis nga léppi sëñ Tuubaa kéemtaani Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye yàlla la soob mu négee ko ba waxtu yi mu feeñal ko su ko defee nag kon kitaabati min mu'jizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa sama mbindi dafa bokk ci kéemtaani
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga yaa ngi wax yaa ngi tudd sànq ci fi ngay daaneel di wax ay ibaad sëñ Tuubaa Abdullahi la nekkoon gis nga Abdullah jaamu yàlla boobu sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu àgg na fi foo xam ne ci maqaama al ubudiya te maqaama ubudiya ci la nit ñëpp di rawee ñëpp suñu borom tabaraka wa taala da koy àgg foo xam ne mbubbam yi muy sol ngir mu yuppil lu ko xam ngeen yuppi ab jaam lañ koy def da ngay am sab jaam xaral jox ko liñ koy waxee wala nga may ko mbubb suñu borom nag mbubb yi muy joxe di ko joxe ay jaamam la koy jox de ay jaamam moom it la koy jox moom it ay jaamam la yuppil kon ku la ci raw raw la moo tax keroog bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan jëm Makka jóge Makka dem Jérusalem Baytul Muqaddas jóge fa dem Mi'raj dem ci suñu borom ba ko yàlla nekk li dafa wax ne waxu subhaanallazi asra bi Muhammad dane subhaanallazi asra bi abdihi daf ci am ay xeeti xam-xam ay xeeti xam-xam yoo xam ne alxaqul mujarrad xel kese mënu ko dékku faw nit ki dafay àgg ci foo xam ne xelam dañ koy leerale nubbuwa waxuma la day nekk nabi la mais lu dafay xelam dañ koy leerale leeru nubbuwa moo tax ma ne lubbii sama xel lubb xel dëgg la ci biir mun a lubbii mun na waroon bi nooril wax yi dañ ko leeral ci leeru wax yu moo tax muy mën a capter mën a am recevoir ay xam-xam yoo xam ne moo tax wahabtali uluma man taxaddamu wa man taaqaro bi kun ya akram may nga ma xam-xam yu njëkk ya gaa yu njëkk ak yu mujj yëpp mu dajale ko loolu dafay dugg ci li ma waxoon sànq ci ne yàlla def ko muy alfadlu jaami mooy lépp lu newoon démb ak bëkk démb ak liy ñëw lépp mu dajale ko ci moom. macha allah su ko defee kon léegi suñu nee jëf yi foofa rek Sëñ Tuubaa dafa raw ñëpp mooy nekk jaamu yàlla dafa wax ne subhaana gis nga bi muy wax de bi muy waxaat nettaliwaat moom ni mu nekkee jaamu yàlla ndax foofa. nit ki jaam rek la mën a gis nga suñu borom bam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba rañaan ba àgg fa boromam suñu borom di ko wax sotti yooyu xam-xam xam nga lu mu wax waxul fa awha ila muhammad de dane fa awha ila abdihi ma ma dey jaamam ba parce que foofu rek ci boobu cadre ngay nekk mun a am connexion ak capacité recevoir dégg nga sa mémoire wala boog sa dis nu ngeen ko mën a tuddee yéen ci technologie nouvelle technologie bu mun a di jël image yooyu ak xam-xam yooyu denc ko te du yàqu def dara ci maqaama moom la ko ne la ko amee kon nga gis ne moom soo gisee maan uktubu naaxilan min al-lawhi damay bind di toxalee lawhul mahfuus te samay li may bindit du ma ci wax lu nekkul kon sëñ bi maqaam ubudiyya moom rek da cee tiim ñëpp moo tax ma ne subhaana man ja'alani abdan lahu tudd naa sellu buur bi ma def ma di jaamam loolu nag ci balaaxa ak ci kii ku ko mënoon décortiquer fii day lu yéeme wala si waaye saaxa man xasaloo comme nar a gàccal comme nar a teg gàcce ëllëg du la booleeg man mukk waa léegi yonent bi dañ ko laajoon ne ko jën jëf moo gën ayul amal afdal jën jëf moo gën mu ne idxaalu surur ala qalbil mu'min mu ne dugal mbégte ci xolab ku gëm yàlla moo gën ci jëf yi waaw ki gëm yàlla kon boo ko weesoo dem dugal mbégte ci xol bi yonent bi nag te nee na yasurru afdal wara jinaasi bila taqarrurin wala adnaasi sama jinaas mooy sëñ Gana xëy na doon na ko juñu sàng jinaas dafa am ay anwaaxu jinaas yi jàng balaa xam nañ ko bi mu ne asiru maa al abraari hiina asiru wa sanna al ida anni unaaka asiru ñetti asiru yooyu benn bukk yi moom lu ñu fii loolu mooy jinaas nee nag yonent bi sama jinaas da koy bégloo dem ba ne isaa katabtu farihal musammilu wan qaada lii min al jamili amalu su ma bindee yonent bi salaa day bég mbind mi da koy bégloo te su ma bindee day tax ba lépp lu ma mébatoon mu jóge ci yàlla bi nga xam ne al jamil mooy aji rafet ji kon wax na lu bari li gën a de garaaw mooy ci xasida yi xam ngeen mbindeefu yàlla mi gën a màgg asamu xalqallaa mooy al aras soo boole woon aras ak kursi yu ak asamaan yi juróom-ñaar ni ñu koy tuddee ak suus yëpp soo ko boole woon par rapport ak aras mi ngi mel ne nga jël sab jaaro sànni ci biir forêt bi ni jaaro toll ci forêt noonu la aras ak asamaan noonu la kursi yu kon ak asamaan juróom-ñaar ak suuf si ak adduna bi yëpp
boo leen gam-gam le woon ak aras noonu lay toll kooku nag lépp loo xam ne boo jëlee sa xalima jëmee ca bind loola yëngutu ngir màggal sa mbind rëy na yi xale mi ihtisaasu arshilaahi maa ibaaxi kulli jarilahi macha allah kon yaakaar naa ne loolu mooy li nga xam ne moom ci lañ ñu woo tey jëme ñu ci fi ma ko tàmbalee woon ñu wooyo ñu ko ci weeru tedd ci barab bu tedd jëme ñu ci lu tedd kon yaakaar naa ne tey jii loolu giiroo la li misli haasa fal yatanaafasil mutanaafisuuna lii moo jër a njëkkante bu Alxuraan naan saabiqu ilal xayraat fastabiqul xayraat njëkkante leen jëm ci lu baax njëkkante baa ngi nii tey